amay guñu ki tous ñuy mëna def lu melni ay dépistage mbokk yi tamit ma ngi delu wat di ñëwaat di waxat ci mbiru confinement bi suñu démé ba état ñaax leen ngeen def confinement moy pour ñu mëna éviter ay cas contact ak yu mel nonu confinement bobu suñu démé ba tej école yi moy pour xalé yi tok sen biir kër yi mais pas tok ci mbéd bi motax may lancer un appel aux ASC commune de Mermoz Sacré-Cœur bép ASC bu fi nek at bu nek commune bi mu ngi lay djébal 1 million pour nga mëna développer say activité yag na ko wax ASC sen rôle moy ñu am ay activités sportives ak ay activités culturelles yalla def football bi ëpp ñu doolé ASC danaka ñom ñep ci football bi lañuy gëna am taxaway té jamono ñu tollu ni xam ngeen football du luñuy dik ndaw yi motax may ñaax ASC yi nga xamné ni mën nañu jappalé ci confinement bi xalé yi tok sen kër yi ASC bu ci am programme culturel la wax nga soumettre ñuko té nga mën ñu wonné ni que di nga ñu dimbali pour xalé yi tok sen biir kër commune de Mermoz Sacré-Cœur dina la jëbalat benen 1 million supplémentaire yen ASC yi yen ña leen yor ndaw yi yen ña leen mëna wax ak ndaw yi mën ngeen organiser yon ngeen Facebook yon ngeen TikTok yon ngeen WhatsApp na xalé yi tok sen kër yi def leen ay concours danse def leen ay concours peinture def leen ay concours chant ya leen xam lu ngeen di def mais na ngeen ñu dimbali te yalla tax na xalé yi tok sen kër yi wax na leen ko xalé yi mën nañ doon ay cas asymptomatique danaka duñu am ben symptôme wante xalé yoyu moy luñuy woyé ci tubab ay porteurs sains xalé yoyu suñuy am doomu jangoro bobu du fenn ci ñom wante suñu duggé sen kër yi sen wujuri sen mami ak sen dekkandor yi dañ leen di wal motax dafa am solo xalé yi tok sen kër yi motax ma lancer cet appel aux ASC dimbali leen ñu faites preuve d'imagination et de créativité votre rôle c'est d'être une association sportive et culturelle football amatul sport dañ ko dak na ngeen jema xol ci culture bi naka ngeen mëne amé des programmes d'activité nak ngeen mëñ ñu dimbali xalé yi tok sen kër yi te ngeen utiliser les réseaux sociaux pour faire en sorte que les jeunes de vos quartiers puissent être interconnectés bu ci dess té lolu amna solo ma wax ci moy di waxtaan surtout avec les parents ba doomu jangoro bobu duggé Sénégal ba tay constater nañu ci poste de santé yi